jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futur Média di leen gërëmaat bu baax a baax ci ni ngeen àndi ak ñun ci seen journal des faits divers di xalaas 9h jot na ba tegal 38 minutes comme d'habitude Mouhamed salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi laa ziar. maa ngi la koy delloo bu baax a baax Kals maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm. am mbégte àndaat ak yow ci xalaas. amiin waay parce que yéene doxal ma ak yow ci semaine bi. loolu sénégalais yee ko yàkkamti. am na solo mais nam nga sa waa ji nag. kookan la Diagne. waaw Diagne waaw mais leneen li moom. ka ca des. leneen li moom. bëgguma sax nga ko fii tudd. Diagne li ngay wax a ngi jàll Ndiaye li ngay wax a ngi jàll ci rajo bi de. en direct la nii. waaw en direct la de. ah bon. te xam nga moom day denc day dagg di denc. te problème bi mooy c'est le roi des réseaux sociaux sax. fam toog lay toog di la tontu. wala ñu daggal ko rek yónnee ko. ah nga dëgg xam nga réew mi noonu foofu la réew mi toll de. lu Ndiaye déggul dinañ ko jottali. Ababacar maa ngi koy nuyu bu baax ñu ngi koy ziar bu baax maa ngi nuyu également Malal. waaw jaajëfal may sa mi ñu àndal ci technique bi ak Aliou Ba. maa ngi gërëm waa Sénégal. di leen ñaanal jàmm. macha allah di leen sant bu baax nag Kals ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. walaay dëgg la dama am question boo xam ne. fii rek laa ko teg heure bu ma jàkkaarloog yow rek laaj la ko. mooy naka réew mi. ci élection. waaw fa la réew mi toll ñu ngi ci élection nga dëgg. ñu ngi waajal ay élection foofu la réew mi toll. ci campagne yi wax nga dëgg de Ndiaye. mais Ndiaye campagne daa mel ni neex na de. waaw am na ambiance waaw bu weesoo li ci amoon fan yële. mu di violence bu ci jooxoon. ñaan yàlla mu jam fa. ñu doxalee ko nii. candidat yi kenn ku nekk wàcc ci askan wi. am na débat de. am na débat te ñi ma gis ñu ay ñu fas yéene dem assemblée nationale. bu fekkente ne jàll nañu. danañ am assemblée bu relevé. bu baax de ay boromi xam-xam ay boromi kàngam. gis naa ci ñu bari de. te réew mi soxla na loolu. gis naa ci ñu bari gis naa ci ay révélation en tout cas buñ dajee assemblée day dina neex moom. waaw débat dina am. waaw gis naa ci ñoo xam ne da nga xam naa ne yàq xaalis dañuy campagne. waaw am na ci de. oto yu yaraaxa am na ci ñu neex. waaw am na ci ñu neex ñoo xam ne it mënuñoo ñàkk ci assemblée bi man am naa ci koo xam ne moom bëgguma mu ñàkk fa moom. pour mu dem teew. waaw man bëgg naa ko borom livre rouge bi. man sëñ Bara Dolly moom franchement. man moom sëñ Bara pour man mënut a Dolly mënul ñàkk ci assemblée nationale bi. déedéet kay. projet de loi yi mu dencoon yi mu bindoon bu ko proposé ci assemblée bi Mohamed. amiin Ndiaye. Kals yow doo nitu dara. maa ngi ci sëñ Bara de. déedéet kay. voilà ne fan yii néew ma feneen. ah bon waaw maa ngi ci sëñ Bara Dolly yi moom maa la ko wax. ca kon. soobee yàlla na nga def ñu dem ci partenaires yi. bismillah bala ñuy sori. xam nga autoroute de l'avenir daf ñuy gunge ci xalaas. day baax léeg-léeg bu ñu amee information boo xam ne day bëgg mu jàll ci tàng-tàng bi. ñu baaxee ko waa Sénégal moom la ñuy tàmbalee li tax mooy dañ leen di jox information jëm ci trafic mu di tali bi fan la toll. rawatina ci autoroute de l'avenir ba 8h50 ñi ngi doon wax ne sortie Patte d'Oie bi dafa xaw a perturbé wu. ku ko mën a moytu moo gën li ko waral mooy benn accident bu am ci bretelle sortie bi jëm HLM. foofu la accident bi am. ñu ne. boori Mariama Niass. exactement ba bi ñuy jot information bi en tout cas bouchon yi mu di embouteillage tolloon na ci 10 kilomètres. donc xam nga loolu dafay xat. te noonu lay raame noonu ba dugg Dakar wala Colobane. donc ku ko mën a moytu rek. exactement ñu xam ne nag ne ñoom waa autoroute de l'avenir yi joxe information bi. bu yëfi amee changement rek dinañ ci communiquer waat ku ci soxla yeneen information mën nga toog sa oto woote ci 800 00 20 39 800 00 20 39 ñu jaajëfal leen dañuy gërëm également partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di café Good Energy nga xamante ne ji lu nit bëgg ci café gu neex mi ngi ci café Good Energy am na stick am na également pot bu mag bi muy pot li nga xamante ne ji mooy 200 grammes am na bu 100 grammes am na 50 grammes am na également stick bi café Good Energy mën ngeen ko am ci boutique yi nekk ci réew mi mën ngeen ko am ci marché yi mën ngeen ko am ci grande surface yi mën ngeen koo am également bu ngeen woowee service commercial bu café Good Energy ci 33 845 89 38 Kals dañuy jaajëfal ñoo xamante ne ji moom waa réew mi ku ci dégganteeg yow dalay yóbbante ngërëm ci ñoom. ndeysaan ñooñu mooy waa Dragon li tax Kals mooy xam nga nawet dañ ko doon jàmbat di ko ragal ndax ay yoo. Dragon ñëw indil ñu cuuraayu bant boo xamante ne ji da nga koy taal xet gi di neex. nga di ko noyyi mais également yoo du fa jege ndax da koy rey. loolu Dragon moo ko mën indi nañu benn pompe bu efficace insecticide boo xam ne fu mu jaar. yoo du fa taxawal amul yoo amul weñ amul mbóot.
muy pompe bu efficace waa Dragon teg ci indi frotté bu baax te am njariñ ci yaram buy metti ñu leen di jaajëfal bu baax di wax ne it produit Dragon yi mën ngeen koo fekk ci marché yi ci réew mi mën ngeen a woote également ci 77 276 93 14 77 513 69 61 wala ci 78 149 65 33 jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal ñoom ñooy Sénégal ndax bu njëkk ba Kals nit ñi dañ doon jaaxle ci bu ñu bëggee ay lunettes yu baax fan lañ ko mën a amee dëgg la nga dem ci ophtalmo mu bind la ay lunettes ordonnance àdduna tukki ndax dafay cher souvent sax da nga koy commandé toog di xaar Optique Vision Plus Sénégal ñëw jële fii loolu lépp démocratiser ay lunettes di la jox lunettes yi gën a wóor gën a garanti gën a rafet gën a yomb ci njëg bu yomb loolu Optique Vision Plus Sénégal indi ñu ne nag fii ba par exemple fête fin d'année yi dañu nekk ci promo rentrée scolaire 30% ci njëgu lunettes yi dañ ko ciy wàññi ci accessoire lunettes yi nga dem fa ñu jox la ay conseils ci wàllu lunettes équipe bu xarañ te xam seen liggéey ñoo lay toppatoo ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yëpp dem nañ ca gaaw mi ngi noonu ma jeexalee ak Malaysia di déodorant bi waa réew mi soxla ñu indil leen ko Yoma Vetiver wala Fresh Care wala bonbon Malaysia lu ngeen ci bëgg rek mën ngeen ko am ci gamme bi numéro téléphone bi ngeen ci mën a amee information yu gën a yaatu mooy 77 516 93 49 ñi ay partenaires la ñuy gunge ci xalaas ñu leen di jaajëfal bu baax a baax maa ngi nuyuwaat sama waaj également Malal Junior Diagne. Malal Junior jërë ngeen jëf ñoo doon partenaires yi Mouhamed. waaw ñu duggati ci xalaas bu tay bi. xew-xewi jamono yi. foo jëm. ngeer fu mu ne. Louga. Lougaloo. waaw lu fa xew. benn ñaar ñu wujje aaw ak ñaareel. waaw. ñu am problème. waaw ñaari wujju daal. waaw. aaw bi teg dëwlin bëgg cee saaf beñe. sama xel ñaaw na de. ñaareel bi ñëw mu sotti ko. ayya laa loolu xalaate. kii ngay dégg benn femme la boo xamante ne ji dafa bokk ci femme yi taxawu jigéen ñi ci diwaanu Louga. waaw di lutter contre la violence faite aux femmes. dana la expliquer ñu soog a ñëw nag ci ki ñu soode. mais mujjee nañ ko sotti. sotti nañ ko kay ba nga hôpital. sotti nañ ko matt nañ ko dagg nañ nopp bi ñaw nañ ko. non y a beaucoup de conséquences. waaye diwlin bu tàng ci yaram moo. ñu déglu. njëkkal déglu femme bi d'abord. xew-xew bi mi ngi amee woon fii ci département Kébémer commune Diokoul ci benn village bu ñuy wax Nger mu amoon ñaar ñu fa am histoire muy aawa bi ak ñaareel bi biñ jotee wax dëgg yàlla am ci ay actes yu ñaaw acte de barbare yoo xam ne daal am na ci. aawa bi dafa jël dawlin bu tàng ba mu yoroon doon ko toggee beñe surtout ko ñaareel bi muy loo xam ne daal lu metti la lu ñaaw la. ñun nag en tant que présidente réseau des femmes bu département de Kébémer ñu nekk ci loo xam ne dañ daan xeex lii la ñuy xeex violence dañuy xeex violence fépp fu ñu toll ndax violence dafa nekk loo xam ne lu ñaaw la ñun jigéen di département bi fu ñu toll ñu ngi xeex violence faite aux femmes basée sur le genre tey ñu fekk jigéen di yàq moroomu jigéenam donc li ñuy wax femme yàq femme muy loo xam ne lu ñu metti la lu ñu méttee métti la dëkk bi dafa am loi nit warul toll fu mu mer di fajal boppam acte yi dafa nekk loo xam ne lu ñu condamné la ndax nit warul mer ba fajal boppam en tout cas coowal jigéen la neewuñu kii tooñ neewuñu kee moo tooñ mais de toute façon daal ñun ñoo ngi xeex fu ñu toll ci acte yu mel ni violence faite aux femmes violence boo xam ne tey dafa ñëw dal ci kaw jigéen muy jigéen moo ko def moroomu jigéenam muy lu ñaaw lu ñu méttee métti nag lu métti. Ma chérie vocal bii nii ma la envoyé ndaw soosu di wax moom mooy ki ñu lakk instant bi muy wax boobu mu ngi ànd ak sagoom boobu bi affaire yi amee noonu la mi ngi ànd ak sagoom mi ngi dal après nag ci la nekk ci la évanouir ba ñu mujj ko jàllale mi ngi urgence Thiès. léegi nag waaw fa la nekk mais ki ñu soode muy ñaareel bi waaw moo lay expliquer li indi histoire bi son bi xaw na naqaree dégg ndax état qualité bi waaw mais bu ñu mënees na koo déglu mais lim ci wax daal mooy nee na jëkkër ji moo doon dem tool na ko defaral café mooy dem di préparer café aaw bi fekk ko fa ne ko looy def mu ne ko diw moo ne ma naa ko defaral café mu ne ko déedéet waroo koo defaral parce que man maa aaye foofu la histoire bi demee ci café ga nee na mu dem ne jëkkër ji diw nee na waruma laa defaral parce que moom maanaam moom moo war a defar quoi parce que aayam la très bien histoire bi ci noonu la demee ba jëkkër ji jël fasam dem tool bàyyi leen moom mu dugg moom ñaareel bi dugg ci waañ bi nee na di togg laax fa la ko wujj bi fekk soo de ko déglu damaa xëy sëñ bi ne ma dama indi ma café ndaxte damay dem tool
ma demee si waañ bi di jëli ji café gi sama wujj wi ni ma bu yóbbu café ndaxte man aayewoo ba yóbbu café te man café gi chaque jour maa ko daan yóbbul café ma ne ko ah kii de du dem tool sa ndékkiwul ndax man chaque jour maa daan yóbbul ndékki li ñëw ni ko ah nee na de mën a indil café mu ne ma kon baax na suukara soom mi ma naan ba dem tool ma suukar soom mi jox ko mu daal di dem ca fas wa bi mu demee ci fas di wàcc pour dem tool mu fekk fi ni ko Fatou Diop na bàyyi saa su ma ayee mu lay jox ndékki mu ne ko loolu kañ ko daan kaas sa problème yi ngay créer moo mën a ñàkk ndax yi daawoo ko kaas ba di ko kaas mu ne ko man da Fatou Diop ndax Fatou Diop chaque jour moo ma daan toppatoo mu ne ko yii daal loolu laay bañ toppatoo gi mooy toppatoo loolu laay bañ mu lay su ayee na la toppatoo su ma ayee naa la toppatoo mu ne ko waa baax na soo ko yóbbu rek dama koy yóbbu waaw am naa si droit wala am na si droit ci laa dem bi ma demee moom sëñ bi jël na fasam ba dem tool ma dem si waañ bi tàkkal ci ni pour togg laax dem jënd ji Dakar ñëw bi ma jënd ji Dakar bi ñëw sëgg di jëmm Dakar ji daal ci la ma sottee diwlin bi ma ëlbatiku songu ko xeex ci la ma tataf matt sama nopp bi ba mu yàqu nopp bi sax dañ ko ñëw waaw yëf yi moom metti na foo yaakaar ne metti egg na fa rek egg na fa waaw metti na lool maa ngi nii ñëw si hôpital yi mu ñëw si hôpital ni ma sa doom ji danga koy feral doom ji am 9 mois nga feral ko xam nga loolu jaaduwul waaw ci situation hôpital bi tamit metti na torop waaw doy na waa torop waaw maa ngi ñaan képp ku ma ci mën a dimbali nga dimbali ma ci yàlla tax waaw ndax sonn na torop sonn naa jaaxle naa mi ngi noonu situation métti na moom. dégg nga nee na hôpital bi dañ ne ko sa doom bi da nga koy feral daam doom bu am 9 mois nampal ba ay xamul tax mu koy feral déedéet nekkul ci disposition pour nampal mën a nampal ay waay oh là là lor na léegi moom ki ko sotti dawlin bi waaw lor na ko waaw lor na xale bi waaw lor na boppam waaw lor na seen jëkkër mais dëgg la ñoom kay loraange gi dafa yaatu léegi nag mais Mohamed lii sëy jar na ko wujje jaru ko de wax dëgg yàlla parce que doo ko laaj ñiy wujje xamul dal vraiment am na loo xamante ne dijje boo ma ko bëggee laaj rek maa bëgg a dugal nag mais li ma mën a xam mooy waxuma la sëy mais lu dul sëy sax jaru ko di maanaam lii amul te problème bi muy jur mooy da ngay gis léeg-léeg ay doomi baay yu bañante parce que lu seen yaay yu dund la lu ci ñoom déedéet xam nga kii doom ji mu am mu àdduna mënul yàgg ba mu supporter femme bi soo de ndeyam déedéet da koy fàttaliku mënul nekk fàttaliku non judd na léegi moom su màggee bañ tante ji parce que tante ji daa mas a soode ndeyam imagine toi léegi doomi tante ji après ñoom it dañuy bañ kële dëgg la defante ba ñu nar a màggee noonu mu nar a nekk beneen problème te xam nga lu ci doy waar mooy tey bu jugoon ne da ko yóbbu ci yoon ñu ne ko du ci dal nëppal ko bu fekkoon da caa dee dañ koy gas suul doom ji muy nàmpal mooy ñàkk waaye d'habitude yi bu ci yoon yemee tamit est-ce que dinañ bàyyi mu sedd parce que foog ñu corriger ko xam nga yoon dafa am nu muy tëdd am loo xam ne day da koy gis mu jug jëli ko régler ko am loo xamante ne day xaar ñi mu soxal dem fa ñu régler leen ko donc loolu moo tax léeg-léeg da ngay gis mbir mu ñuy lijjanti ci yoon dem ba mu sori nga dégg ñu ne retiré na plainte ba fa lay yem dëgg la am ci loo xamante ne dëgg moom retiré plainte du tax justice te gi tànkam mais ça dépend nag ci mbir ak ñi muy demee comme du ma expert ci wàllu code pénal ak code procédure pénale moo tax bëgguma cee sori jeex na en tout cas ñu ngi koy masaw waaw ñu ngi koy masaw ñu demati fan am na nag lu mu wax aussi ci fin bi waaw parce que ni nga ko déggee muy waxee xëy na dafa mel ne man seen loxo jotul seen ginnaaw la parce que junñu na ko nee na situation hôpital bi dafa doy waar li mu bëgg wax foofu mooy déjà am nga doom juy nàmp am 9 mois mu war a arrêté nàmp waaw foog xale bi am lu ko dundal benn deuxièmement mooy moom mi tëdd hôpital paj mi dafa seer waaw paj yooyu day seer dafa doy waar jamono neexul dafa te gëw ma ne seen jëkkër demee na noonu waaw ba mën leen a taxaw ndax dégg nga ne tool la doon dem fasam la doon jël xam nga jamono ji moom sa waay ñun baykat yi xam nañ ne li ñu ruuragum ci suuf si ñoragul ñoo ngi toog di ko déglu xam nga ci dara tollooguñu ci déqi baa góob bay yóbbu bay jaay donc fi mu nekk nii moom c'est le baykat qui parle yow tamit léegi ku ko bëgg a jàppale ci ban numéro 77 157 17 waaw ñu ngi xaar seen nga woo Charnel di nga ko jot incha allah ku am xalaas boo bëgg a waxtaane ak ñu nit ci numéro mën ngaa jaar foofu ñii ngay waaj a dégg fu ñu ne benn île bu nekk Guinée ca Guinée waaw Conakry waaw ok mais gis nga
bu kilifay réew mi yéexee musiba dana am ca foofu ay Guinéen lañu wala ay sénégalais lañu ay nappkat lañu mooli Kayar déppale woon Ndar yoroon juróomi gaal waaw dem Guinée ñu jàpp leen waaw am fay jafe-jafe yu rëy sax kay ñu déglu kii di waaj a dégg ni waaw sœur la ci kenn ku fa nekk après danaa la jox ña fa nekk mais déglu sœur bi acca gaal yi samay mag yu góor yu dëkk Ndar ay moolu yaraax lañu dañ demoon nappi après bi ñu demee nappi ñu dem ci géeju Guinée bi léegi nag amuñu licence ñu jàpp leen ñoom ak yeneen gaal ñu jàpp leen foofu léegi ñu def fa une semaine seen lekk yi mi ngi commencé jeex xale yaa ngi commencé sonn parce que seen moteur gaal nañu nangu loolu lañ wax te ba leen taxawalee foofu ba léegi ci tefes bi nee na gisuñu kenn ñëwu fa ñoo ngi sonn bëgg a dee affaire licence ta nag dëgg yàlla boo bëggee dëgg nee na sax bu fa sax état yebaloon kenn wala ambassade ba dem fa ba ñu xam problème bi ni mu demee su ko defee ñoom ñu fay mën a wàññeekuwaat parce que moom liggéeyam la xam bu liggéeyee ñoo jox ay njabootam dëgg yàlla ñoo fay bëgg yàgg dañ demoon di nappi ñoo ngi déparé yaraax na déparé yaraax gi nañ déparé di nappi dem ba Guinée ci fan Guinée nañ dem nag di nappi ci géeju jàmbur ñu jàppaleen fa am na ñu nga xamante ne seen gaal yi ñu ngi yàqu parce que xeer yi ñoo yàq seen gaal yi ma doon ñaani yàlla nga jàllaleel ma ko pour ñu jàppale leen ngir yàlla parce que sonn nañ trop mëntuñu bouger xam nga ni gaal moom boo jëlee machine ba gaal gi dootul bouger ti fenn loolu moo tax sonn nañ trop. maa ngi wax naan la sànq juróomi gaal la ëpp na ko juróom-benni gaal la. si pirogue la waaw. ñoom ëpp nañu 50 personnes. boo boolee ñi ci 6 pirogue yëpp ëpp nañu 50 mais lañ fay dund. kii nii ma nga fa nee na amatuñ luñ lekk. kii waaj a wax waaw jën yu nëb yi ci la ñuy coop am na ñoo xamante ne ji seen gémmiñ dafa commencé booy parce que li ñuy lekk baaxul ñeneen fa tey joxuñu leen luñ lekk bàyyiwuñ leen. déglul waa ji. waaw ñun nag bi ñu ñëwee fii ba léegi daanaka tey la ñu am 12 jours te bi ñu jógee Sénégal ak lépp depuis la 7 ba léegi yàgg na ñun nag dañu jàpp indi ñu benn île bi ngay wax xam ne bu bag la tudd île bi nag amul courant amul daal benn koom-koom bi nga xamante ne yow Sénégal ab yow mën nga fi am li nga bëgg. waaw seen lekk wuuteeg sa lekk waaw. jën bi nekk si gaal gi moo dem ba nëpp yow moom moo mujj obligé di ko jaay ñiy tàmba jàng bii nii nekk di ko lekk métti na trop ñun nag ñu bëgg rek mooy ñu ñëw dimbali ñu taxawuñu te yàlla tax ñoo ngi ñaan état Sénégal président Diomaye Faye ak képp ku nekk si ginnaaw mu jàppale ay doomu réew ñu génn fii ñun suñu gaal bëtt na fi tëj xale yi fi nekk yëpp sonn nañ seen lekk yi jànn fekk seen fii dafa ne ba yàqu seen gémmiñ yi yàqu di booy parce que doo xam li ñuy lekk fii ni mooy lan métti na trop nañu jàppale waaw parce que ñun defuñu dara dañu accusé rek ni ñun dañ xeex ak ay bota ci amaana loolu amul waaw tuuma boobu ñoom tamit weddi nañ ko ñu ngi fii si benn île bu ñuy wax bu bokk kon nag nañu bàyyi nag ñu libéré ñu dem waaw te buñ la bàyyi woon nga dem ni sax da ngay am jafe-jafe ndax sa gasoil bi nga dese doo ko mën a jële fii mu lay delluwaat Sénégal ñun dimbali seen doomi réew mi parce que ñun tala ñu dugg si gaal yi dem tala ñu nekk si yeneen dañu nañu toog leen ngeen liggéey di fii ay moins de 25 ans moins de 30 ans xam nga kon ay jeunes lañ nan leen jàppale ñu toog liggéey. ça fait mal nag de voir quand même suñu ay mbokk ñu nekk ci ay situation yi yaa Mohamed ku mu ndeewloon tamit dina la metti te ñii daani woon seen doole moo leen tax a jóg de. réewum jàmbul nag daa am ay réalité mais bon y a quand même des choses yoo xam ne dañ xam nga nit moom nit rek la. waaw ak condition yoo ko mën a jàppee. am na loo xam ne àqam ak yelleefam la respecté ko. voilà très bien beneen bi stop mooy jàpp naa ne du ma ne réew yëpp ci àdduna bi mais ci réewi Afrique yi. réew moo ci dem. ñaare am na représentant Sénégal. donc yu mel nii bu amee. day baax yow mi leen jàpp. nga teg ko ci yoon. woo représentant doomi réew moomu nga jàpp. mu ñëw nga ne leen ñii lii ak lii ak lii la ñu def. bu fekkente ne li ngeen leen di tuumaal ñoo ko def. dafa am ay amende yu ñu war a fay.
ñu fay leen bu dee dañ leen a war a tëj ñu tëj leen mais tëye leen ci île bi gaare Sénégal joxoo leen luñ lekk ñu jaxasoo xam nga lu muy jur ñaanuma ko mais ñu jékki-jékki fippu jàppante am fa mu jur leneen bala ñuy egg foofu nag ñun xalaas RFM lii lañ mën mooy fekk nañ leen ci île bu ruqe ba ñu nekk am lu ñu fay dund jox leen kàddu ñu jox leen ko doon na ma jaaxal nag parce que dana ma jaaxal mu xew aussi ca kilifa yi yëguñu ko parce que xëy na te ñaari dëkk yi sax dañoo amul jafe exactement te xam nga coowul napp Kals dafa yaatu nañ leen dimbale bu fekkee dañ leen di fayloo amande ñu fay ko te ñibbisi jële leen fa voilà ak lu mu ci mën di doon daal nañ ci jug toppatoo ko ñu lijjee parce que sonn nañ fa aussi alerte c'est parce que lu toll ci 50 pêcheurs sénégalais taga témbee ci île boobu dana xaw a doy waar trop lanceur d'alerte ko man mi xanaa yow man dama foog ni président ci yow la déggee yooyu man su may boole parce que da ngaa yàgg lancé nag man su may boole yow lay njëkk a boole alerte man ni barki yàlla beneen bi ci topp ñu dem waaw fuñ jëm waxtu bi dafa jot yow ni nga ko téye dëgër na de mu départ nga ni ko toogal demoon na de yaa ngi wax ak ku bàyyi ñaar dafa mel ni nag bi nga doon football ku mën a daw nga waaw parce que ni nga départ nii arbitre bi xëcc la ne la yee taxawal dama daan daw rek demoon nga de mais xam nga kon bàyyi ma junjuloo ko waaw junjuma ko kii benn femme la boo xamante ne ji ci femme du fi xaj buñ ko yàq li taa ngi nii nañ bàyyi mu ñëw kon bu ko ci def nañ bàyyi mu suba ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf incha allah Good Énergie di café